kon mbokk yi abonné leen ci seen bi di Jazboul Saxaar TV fii ci information yi ni mu gën a gaawee lu ko indee gaaw leen abonné activé cloche bi. dañu doon tagg koor di wax ay njëriñam dama di wax xayra dayfin tey jii itam ci la ñu jëlaat ay bind kon su ko yàlla dogal Sëriñ Tuubaa dafa di xam le ne weeru koor wi de xëy na nit ñi ñoo ko xamul dëgg-dëgg wala ñooy jàmbat waaye déedéet muazzaman inda rabbin la sharika lahu inda ahli tuqa wal ilmi war rashad la silta maaya aw saarin wa gaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alqaladi wa zaafiran kulla saytaanin bima mahahu wa muticifan li zawi lixsaani bisafari wa musiban kulla axsaanin nadiqu biha fi daari afidatan ya musiban nakadi wa zaidan kulla aamin ma nafusu bihi min joodi muxnin karimin naafic sayr ya zahra rabbin karimin fika jabalana bilaylati lxadri saati lfadli warraqadi Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké aka neexi wax te mën a way te bañ ko wayadi te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dégg arab ak wolof te am jom Sëriñ Tuubaa dane weeru koor day mu'azzaman inda rabbin la sharika lahu Sëriñ Tuubaa ne gis nga ramadan gii nee na luñ màgg la fa yàlla lool sax ramadan aka màgg fa yàlla waaye malaaka yi aka ñu ko màggal ndax bokk na ci li nga xam ne mooy alquran yàlla nee na ci ramadan gii la wàcc shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan loolu la yàlla wax faman saada minkum dahra falyasumhu xoolal lool rek Sëriñ Tuubaa dafa ne maanaam yow weeru koor yow day lu màggal nga lool fa kanam sun borom te moo di sun buur bi nga xam ne amul ab bokkaale déedéet yàlla amul kenn ku mbokkal ak nguuram déedéet yàlla amul ku mbokkal ak nguuram yàlla moom képpay buur laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadirun loolu lañ koy wax lu bari loolu saa buñ jullee ba tasab ba noppi Sëriñ Tuubaa ne ramadan yow moom wax dëgg yàlla sab cër fa yàlla rëy na lool fan na teg fa yàlla kawe na lool yàlla mi nga xam ne moom képp ay buur te yàlla dafa waxoon ci alquran ne faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada sadaqallahu alazim yàlla nee na képp koo xam ne gëm nga ne yaa ngi dund xam nga ñu ñëpp xam ne ñu ngi dund ñun te itam danañ faatu buñ faatoo danañ dekk danañ taxaw fa kanam suñ borom yàlla nee na lii lépp ku ko gëm del def lu baax de loolu la yàlla wax ku gëm lii del bàyyi xel li ngay def comme gëm nga ne da nga faatu te boo dee da nga dekk boo dekkee da nga taxaw fa kanam suñu borom mboolem li nga daan def lépp ñu génn ko image par image par image par image la nga daan jaamu yàlla lépp ñu génn ko bu dee ab jullit a xolam sedd guy wal iyaasu billah bu dee ab yéefar nag yàlla nee na danaan aka neexoon man ma doon suuf wa yaqulul kaafiru ya laytani kuntu turaban yàlla nee na ku gëm ne dana dajeek boroomam nay seetlu lu ñuy jëf te di ko sellal tey jaamu yàlla te di ko rafetal te jaamu gi muy jaamu boroomam bu mu ca bokkaale kenn ak dara bu mu ca bokkaale kenn dara li ñuy defal yàlla yàlla képp a ko moom képp jaamu yàlla nit kenn du ko jaamu yàlla li ñu koy defal yàlla képp lañ koy defal
te bokk na ci ak bokkaale mooy di wooral kurul yàlla waaye nag koor googu du mën a doon ramadan de ndax ramadan mu yàlla ko moom ba noppi xanaa kay sos sa fanweeri fan wala sa 20 jours sa ñaar fukki fan naan lii man keneen laa koy wooral te maanaam te këfoo ci réewoo ci dëggal ko nag nga xam ne maanaam sa xol ba ak sa xel mi yàlla dara nekk waaye loolu du yomb ci jullit de ab jullit moom maanaam mën naa bari ñu baax ñu bëgg de waaye loolu taxul muy ak bokkaale déedéet bëgg ku baax ngir jëme yàlla dafay firndeel ak gën a bëgg yàlla Sëriñ Tuubaa ne ramadan wa inda ahli tuqa yow moom ramadan mboolem borom xam-xam yi sax dañ laa respecté dañoo xam ne yow yaay lan yow dana màggal lool borom xam-xam yépp ci yow ak mboolem ñi ragal yàlla ñëpp ak mboolem ñu jub ñëpp danay respecté lool di la maanaam di la màggal di la sellal di la wormaal wa inda ahli tuqa mooy ak fa ñooñ xam ña te mooy borom xam-xam ya wala ilmi ak fa borom xam-xam ya war rasat ak way jub ya Sëriñ Tuubaa nee na yow ramadan xëy na gaa yu bari ñoo la xamul de mais yow rek ak nga màgg ci yow lañu wàccee alquran Sëriñ Tuubaa daa baax rek di tàgg ramadan am na ñoo xam ne weeru koor waxuma ne di ko tàgg mais dañ koy xalab di ko ŋàññ di jàmbat wal iyaasu billah te loolu am na xoolal Sëriñ Tuubaa li muy wax weeru koor daan na ko laa silta maaya aw daarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alqaladi Sëriñ Tuubaa nee na ramadan yow daal yaay gan goo xam ne saa boo dikkee booy dem da ngay yóbbaale suñuy bàkkaar da nga koy far da nga koy effacer supprimer wala formanté yaay gan goo xam ne saa boo dikkee da nga faj aajo yëpp yaay gan goo xam ne saa boo dikkee li taxoon ci son xol bii nii da nga koy raxas ba mu set ci xalaat yu ñaaw yëpp ba dootuñ ko xalaat moo tax nag lii Sëñ Tuubaa wax rek ci suuf war naa tax ñu gën a bàyyi xel nag la silta maaya aw daari yaay gan goo xam ne saa boo dikkee booy dem da nga yóbbaale da nga far suñu bàkkaar loo ñu bàyyeeg benn bàkkaar te loolu yonent bi ko jàngale te itam yaay faj suñuy aajo ñoom te itam xalaat yu ñaaw yi nekkoon suñu xel daan ñaaw njortu pour yaakaar ne mun ñu am yërmande yàlla wala suñu bàkkaar yi bari na lool ñu Sëñ Tuubaa ne ko déedéet da nga koy dindi parce que li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci weeru koor ak ngëneel ya ak njariñ ya ak njëggal ga ak yërmande ji ak mucc ga ca sawara Sëriñ Tuubaa nee na loolu ramadan bii moo ñu ko defal wa saafiran kulla shaytaanin bi ma maaxahu wa mutiafan li dawil ihsaani bi zafadi Sëriñ Tuubaa ne ramadan yow moom saa boo ñëwee saytaane yëpp dañuy tiit parce que dañuy xam ne bu ñuy rëbb nañuy sooy luñ bëgg duñ ko am saytaane yëpp ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon isa jaa ramadan futihat abwaabul janna wa xullixat abwaabu niiri wa sufirat sayatin Sëñ Tuubaa ak mën a way te way xoolal Sëriñ Tuubaa ni muy way hadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek wa saafiran kulla saytanin bima mahahu Sëriñ Tuubaa nee na ramadan saa boo ñëwee saytaane yépp dañ leen di jéng ba duñ mën a yàqal kenn ku woor waaye nga nekk loo xam ne itam da ngay nekk bànneex lool ci mboolem ñi nga xam ne dañ daan wax ne siiwa jaamu yàlla nga xam ne koor dañ daan sax gàttalu koor wala di xiifal seen bopp wala di maral seen bopp wala di sonal seen bopp ngir lan liñ defal yàlla dañ koy xeeb ñoom te li leen yàlla defal daa bari lool ba Sëriñ Tuubaa nee na ñu seetlu ñoo ñi yow weeru koor saa boo ñëwee ñoom seen xol dafay gën a sedd ndax liñ daan bëggal yàlla di ko koy yéene ci weer wu ci ne ci ramadan gi dañ koy mag wa musiban kulla axshanin nadiqu biha fi daari afidatan ya musiban nakad ca la ilaha illallah la ilaha illallah sama Sëriñ Tuubaa ne ramadan yow daal yaay weer woo xam ne gan nga de dag ñoo gane si waaye saa boo ñëwee suñ njàqare xol yépp da nga koy dindi da ngay dindi njàqare yépp yin amoon
rawatina li nga xam ne moo daan tiital waa jamono ji moo tax su yàlla dogaloon tawat ji nii ñu bàyyi wax lu ci amut ak di ci sos ak communication bi ñu yokk ak tiitloo gi ñuy tiitloo nit ñi sëñ Tuubaa li wax du dañ wa musiban kulla ahsani nadiixu biha fii daari la ilaha illallah sëriñ Tuubaa nee na Ramadan mboolem njàqare yi nga xam ne mi ngi dal nit ñi ngir ne dafa am lu mett lu dal waa jamono fii daari loo xam dafa dal waa jamono rawatina ren mu tombeeg weeru koor wii ñëpp naan tawat ji tawat ji tawat ji tawat ji tawat ji te tawat ji man la ma ci waxoon ba léegi rek laay wax fi ñu ko àggale ëggu fa te am na kilifa yoo xam ne ndeysaan maa ngi dégg seeni kàddu sama xol dana gën a sedd ci ñoom ñu ko Serigne Moustapha Saliou Mbacke waxee rek Serigne Moustapha Saliou Mbacke dégg ngeen waxam ci de noonu la demee de kon ñëpp a xam ne fi ñu ko teg ëggu fa par rapport bu mu xoolee Europe rek la fay dee ciw nit nga xam ne naan la Italie lu mat ñaar junniy nit ak ñeent wala lu ko jege France noonu Amérique moom lu mat juróom-benn fukki junniy nit ak lu ko ëpp ak leneen ak leneen moo tax waa sa yëmunu ñooñu ay yéefar lañ la leen di yàlla di defal ci seen addina yàlla du ñu ko def ci addina ndax yonent bi dafa wax ne adduna sijjunul mu'min wa jannatul kaafir yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addina ji aljanna la ci yéefar yi waaye maanaam ab kaso lay doon ci jullit ñi kon yàlla ni muy jëflante jullit ñi yërmande ju mat sëkk lay doon ak xéewal yu mat sëkk ak sutura su mat sëkk ak saafara su mat sëkk waaye lay dee Europe ñu bari bëgg a sukkandiku ci ne tawat ji am na tawat ji am na nga xam ne dañu mel ne dañuy defe ne yow li nga wax xamoo ko wala doo nit nga kay nit nga de mën naa am ñoom la ay numéro manqué ci ñoom puisque ku bëgg a yemale Europe ak Afrique gii rawatina réewi tubaab yee ak xéewal yu bari yi am ci àddina tey nekk yonent bi wax dëggal na lépp àddina ji aljanna la ci yéefar yi waaye ab kaso la ci jullit ñi Sëriñ Tuubaa ne Ramadan saa boo ñëwee mboole njàqare yi yépp nga xam ne moo dañoon jamono kap da nga koy effacé waal da nga koy dindi waal te yonent bi lan la waxoon suumu tasiyon wóor leen su ngeen wooree da ngeen wér mboole ñi tawat yi dal ñëpp bu ñu wóoroon wér yonent bi ko wax tey rek déggaat naa benn professeur mu ne tawat yi bu dalee fukk juróom-ñett yi du garab ak yu bari barki dem am na koo xam ne mu wax nee na confinement bi 15 jours waru ko war mën a weesu nit ñi dem seen yitte ak yu bari kon nag dañuy sant yàlla rek Sëriñ Tuubaa ne Ramadan wasaidan kulla aamin ma nafuusu bihi min juudi muxnin karimin naafi'a sayad la ilaha illallah kon Sëriñ Tuubaa ne weeru koor yow daal at mu jot da nga ñëw te at mu jot saa boo ñëwee ñun ci boppam dañuy yëg ne yokku nañ ñun te képp koo xam ne daaw fekk na la fi ak ren xam nga ne am nga yokk nag ci sa njaboot am nga yokk ci sa wërsëg am nga yokk ci sa xam-xam am nga yokk ci sa xel am nga yokk ci maanaam ci sa situation yëpp kon noo ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiix ak ndimbal gën di nu bëgg Sëñ Tuubaa di nuyu itam waa groupe Nuurul Muniir ndeysaan Sëriñ Seex na xama suñu mbokk moomu dem mu doon sàkk waxtaan di fa jàll Mali kon Sëriñ Seex na ñu ngi ziyaare di siyaare képp ku nekk ci groupe bi di siyaare itam waa Jazbul Zira ñoom moom daa mel ne site internet lan maam Thierno Mane ndeysaan ca Daarul Muxti seen site la en tout cas daal képp koo xam ne yàlla dogal na ngay déglu kàddu ji ñoo ngi lay ziyaare bi jéggul ci njurte yi kuy wax ku ne dana jum wallahu yaalamu wa antum la ta'lamun loolu yàlla wallahu yaalamu yàlla képp. kon mbokk yi abonné leen ci seen bi di Jazbul Zira TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi